dara sama benn xarit dafa ñëw ni ma papa ma yaay chaque jour dañuy xeex rek. dañuy xeex. moom nee na papa bala moo xeex ak yaay dina ko fecca dina ko wayal. ok. sa xarit boobu fan lay fanaan. merci beaucoup yéegal nii nga yéegal voilà yéegal voilà. xam naa li ngay def ak li may def xamoo lu mu. ngeen di jaay sàcc nit ñi di liggéey ngeen di wut fi ngeen di jëlee lu ngeen di yóbbu. fekk jàpp ci rek. tëjal sa làmmiñ na. voilà. ay Mor Thiam kii li ma ko yan tey bu doon góor yàlla dëgg lu wax tey. nee na dafa toog di yor téléphone am di suivre live fu Yanday Thiam mii. man mii. yaay yaa war a génn ci fi xale yi da ngeen di utiliser lu ngeen xamul. bu ngeen ni lekk yéen a ngi koy filmer. ça vaut le coup. waaw léegi. dama bëgg ñu def symbiose. waaw. naam ma jël samay élèves comme que damaa yor école de mariage. waaw te mariage boo koy def fu nga am physique. booy dañuy dëbb dañuy dem marché dañuy dem tour. mais mort, mais c'est trop. Hein? Ce qui se passe dans ce quartier, c'est trop. Hein? Personne ne peut récupérer. Mais c'est impossible. Hein? Les potes font hein? On dit gagne Ndiaye. Hein? C'est incroyable. Hein? Des gagne qui mangent des tchébouillons. waa na pétin yi damaa war a jaar fii waaye contravention. waaye choc bi ma defoon noonu. waaw ak camion citerne bi ma mbëkkoon noonu. fa lañ ko téye. ban commissariat la. fa lañ ko téye waaye nag patron. waxal alhamdulilah de. déggoon nga rapide rip. non damay bëgg a dee pourcentage bi ni mu doxee sama diggante ma ak yow arrangé wu ma. du kuré yow soo amoon say élèves te amoo classe boo leen jàngale doo mën a dem. waaye mosoo gis benn téere ñu bind fa gu jigéen dafa war a toggal góor far force. loolu mooy waree fam mooy tax mu jur walliw. mbete jaam. nit de boo bëggee jur walliw da ngay fóotal yaayam di toggal yaayam di yëqal yaayam nga mën a am walliw. yaa nga ca kaw macha allah. baal ma de. waaye maquillage bi ngay wàññi tuuti rek sa maquillage. waaye Fatma yow yaa nañu bu ngoon jotee nañuy maquillage di rosaawu ngir suñu borom kër yi toog. Il faut que j'appelle la police. Parce que moi, je ne peux pas récupérer comme ça. À Paris, il n'y a pas de comme ça. Je vais appeler la police. Bien sûr. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.